léegi ñu ñëw tuuti ci li nga xam si tamit beneen point la mu jëm ci wàllu mbas mi nga xam ne si moo dugg nag ci école yi ci li nga xam si mooy njàng meeg njàngale mi ñu gis ni am na position boo xam ne si yow amoon nga ko taxawoon ko ci jàpp ni xëy na li ñu bëgg def ci wàllu njàng mi mënul ànd ak li nga xam si moom moo di mbas mi tey nan nga gisee tolluwaayu mbas mi ak li nga xam ne si mooy njàng meeg njàngale mi dégg nañ sax ci yenn école yoo xam ne si tey virus bi moom fay jaaba jonge loolu ban responsabilité yéen moom ngeen ci am mais tamit ñi nga xam ne si ñoo fexe xale yi di continuer di jàng ndax ñoom tamit seen responsabilité nan lañu ko mën a comprendre. waaw d'abord loolu xamal lu ma ci xamal sénégalais yi ni bi ñuy ubbiwaat école bi 12 novembre président Macky Sall dafa fexe ba protocole sanitaire bi waa santé waxoon kenn du ko respecté. parce que ñoom ba ñuy njëkk a ñëw ci école bi le 25 juin boobu mooy bi élèves yi nga xam ñoo am examen dong doon ñëw boobu dañoo amoon protocole sanitaire ñu wax ne nan sorente na ñuy raxasu ba la noo dugg ci classe yi na ñuy takk masque yi nañuy wut ay gel ak ay saaboog yu mel noonu di raxasu fu nu toll loolu lépp waxoon nañ ko ba noppi école yi amul ndox nañ fexe ba mu am ndox yooyu respecté wuñ ko woon carrément mais au moins ca première vague waaw respecté wuñ ko woon carrément mais au moins am na lu amoon bii yoon nag dara amul bii yoon dara amul donc bu dara amul rek ci mbas nit ñi di jonjonte te bële ñu nga nekkoon 551 000 élèves bii ñu nekk ñeenti millions ndongo donc 4 millions ci ndongo loolu dafa bari ñuy dajaloo ci école yi am école yoo xam ne am nañ lu mat juróom-ñaari junniy ndongo ci benn école laa la wax de am nañ école yoo xam ne juróom-ñaari junni ci Sénégal fii am na école boo xam ne juróom-ñaari junni muy lycée Seydina Limamou Laye juróom-ñaari junni élèves ñoo fay daje par bis am école yoo xam ne juróomi junni am école yoo xam lu mu ndaw ndaw Sénégal suñu école yi lu mu ndaw ndaw yu ci bëri ci ñoom am nañ ñaari junni waaw léegi kon loolu bu amee wax dëgg yàlla jonjonte bi di am takkuñu masque amul woon benn masque temps yi la ñuy doog a wax ne am nañ ay masques yu ñu séddale mais toog nañ lu mat presque ñaari weer yu teg kenn séddalewul masque waaw mais wax dëgg yàlla nag loolu su amee mais c'est normal que nit ñi wàllante feebar bi donc man bettu ma lan moo waroon a am naam xam nga waxoon nañ ko am na ñu bëree bëri ànduñ ci woon ci première bi bu ñuy tëj école yi ci début ba ndax ni ko président Macky Sall waxee woon mais ci deuxième vague bi gis nañ ni ci la affaire bi gën a gaaw tey lan nga jàpp ni bu ñu ko defoon xëy na nii virus bi di doxee ci biir école yi parce que bu fekkee école boo xam ne si kenn takku ci masque duñu raxasu duñu def dara loolu tamit yaakaar naa ni beneen problème lay gën a posé. man daal li ma gëm bu président Macky Sall amoon objectif moom ñem àndal parce que feebar bi décision yi jógewul Sénégal moom ñem àndal bu doon danoo am objectif fu aar sénégalais yi objectif fu wàññi virus bi école yi dañ leen di tëj transport bi dañ koy réglementé comme nañ defoon bu njëkk lépp luy dox ci dëkk bi tam dañ koy réglementé mais lépp loo dégg ñu wax ko ci mbas mi duñ tere nañ dëj ak ngénte du ñëpp gis nañ ni mi ngi am est-ce que déggagul nga benn gendarme bu dem gendarmerie bu ne ci sama zone dem tas ak mi ngénte yëgagun ko dañ koy wax pour communauté internationale bi yaakaar ne ñi ngi koy def maanaam ñoom ñëpp communauté internationale ba ma ñoo ma ànd dañ koy wax rek dañ leen wax leen ko rek waaw may ma rek ca laa jëm ma d'accord naa ca laa jëm may ma rek ba mu ñëw dama ne dañ koy wax rek mais du loo xam dañ koy def parce que loolu intéressé wu leen feebar bi encore une fois fi mu toll nii virus bi ñoom bëgguñu mu wàññeeku non mais loolu moo am sëñ bi déggoo li ma la wax non dama la déedéet sonn da leen sonn da wax ma loon def couvre-feu boobu nag loolu couvre-feu boobu feebar bi la woo ko tax a jóg xam nga fii couvre-feu bi lu tax feebar bi la tax koo jóg couvre-feu bi sénégalais yi bu bëccëgee ñi ngi dajaloo certes mais bu demee ba 18h jot comme dafa am couvre-feu te kenn du bëgg 21h fekk la ci yoon wi ñëpp wàccandoo ñëpp jubalandoo ci gaaru ceer yi bus yi fees dell tata yi kaar yi yëpp fees dell mais loolu lañ ci bëgg bu ko defee ñu tàncaloo da ngaa dégg wuñ ko ci wax est-ce que dégg nga leen ñu ne nañ ko wàññi nañ wàññi distance kii bi waaw mais est-ce que def na ko moom mooy li ma la wax sànq dañ koy wax rek maanaam duñ ko appliquer parce que bëgguñu ko appliquer ko ci benn école ni nañ def ay mesures yoo xam dina fexe ñu sorente ak di takk masque yooyu dañ koy wax nii rek mais kenn du ko def gaaru ceer yi doo gis benn dispositif bu ñuy jël nit ñaa ngay tempaloo ci biir oto yi fees dell bay lang kenn du respecté ngénte yi ak dëj yi tamit nit ñaa ngi ngénte ñi ngi dëj kenn du wax mais nag bind nañ ko ci këyit ne dañ koy tere mais kenn du ci def dara pourquoi
parce que bu ku ne xam na ne dajaloo bi lu muy gën a bari virus bi di gën a law kon nag ku gis la xew pompi fële Petersen bu 18h xasee jot ku gis ku fa dem ba gisal ko sa bopp da nga xam ni couvre-feu bii waral loolu li ko tax a jóg mooy feebar bi law parce que feebar bi law mooy seen intérêt ñoom li ñu bëgg mooy dañoo bëgg a ñàkk sénégalais yi te pour ñu mën a ñàkk fokk feebar bi def ay dégâts bu feebar bi deful dégâts duñ mën a ñàkk parce que ñàkk yi du am sens kon bu boobaa. mais am na loo xam si chaque fois dañu koy wax ci ñi nga xam ne si ñooy jàngalekat yi parce que bu fekkee éducation bi nga xam ne si tey naam nit ku jur sa doom am nga éducation booy def ci moom mais surtout ñi nga xam ne si ñoom moo ko jox muy jàngalekat yi gis nañ taxawaay bi ngeen ci war a am ñu bëri dañ koy ŋàññi des fois ci li ñuy doxalee ci ak élèves yi comportement yi élèves yi am ñoom ni ñuy def ak élèves yi jàpp nañ ni loolu mënoo ko am ak koo xam ne si da nga war a def ci moom xam-xam ba pare moom mu mën a am yeneen niveau yi. non loolu ñu koy wax ay waxu ruube la rek mais jàngalekat yi wax dëgg yàlla du ma ne nag les enseignants sont parfaits à 100% loolu duma ko wax mais wax dëgg yàlla jàngalekat Sénégal moom ñëpp d'accord nañ ni jàngalekat yoo xarañ lañ. ah mais bëri na tamit ñu leen di tuumaal. waaw moom laa lay wax bàyyi rek ma ñëw may ma rek ma ñëw man dinaa tontu man amul benn question bu may daw jàngalekat Sénégal ñëpp d'accord nañ jàngalekat yoo xarañ lañ loolu moom France sax day am nay jamono yoo xam fii lay jël see ay prof mat Sénégal pour yóbbu ko réew kon ñoo amuñu problème boobu jàngalekatu Sénégal yi dañ leen di tàggat bu baax jàngalekat Sénégal yi ñu responsable lañ lenn lañ am ci jafe-jafe mooy seen àq ak seen yelleef lañ leen di xañ ba nga xam condition yi ñuy liggéeyee baaxul loolu rek mooy problème mu jàng bi mais bu doon jàngalekat yi teg nañ leen ci condition yu baax jox leen seen àq ak seen yelleef ku ci nekk droit yi nga am ñu jox la ko buñ ko defoon dinañ xam ne jàngalekat yi dinañ jàngale ba jàngale fu dara néewul ay jàngalekat tigi la maintenant nag li nga xam ne ay cas marginaux la ñun ay nit lañ de temps en temps nit mën nañ ciy juum mën ngaa gis jàngalekat boobu mën nañ koo tuumaal dara des fois ñu dem ba ca procès ba gis ne lañ ko tuumaal amul voilà donc waaw moom laa am na ñun tuumaal mu am moom laa lay wax mais donc dama man la fii amul benn société bu fi parfaite gis nañ fi sax ci biir société Sénégal ku rey baayam wala ku rey yaayam est-ce que loolu baax la mais day am mais est-ce que ñëpp est-ce que gis nga kenn ku rey baayam wala kenn ku rey yaayam rek nga ne Sénégal ñëpp ay rey seen baay ak seen yaay est-ce que noonu lay demee tubaab dane une hirondelle ne fait pas le printemps munoo départ ci benn cas daal di généraliser néew ma benn jàngalekat mosuñu koo tuumaal ci dara lu bon ñu dem gis ni def na ko waaye ñaata lañ ci lim ñaata pourcentage la matuñu sax 0,001 kon nag am boobu mu am du yoon de bu dee lañ ko tuumaal lu bon la waaye dama ni société parfaite amul gis nañ fi ab président bi ëpp doole ci àdduna bi ñu tuumaal ko ci ca bureau dafa dem séq ak secrétaire am ca biir bureau kooku mooy réew mi ëpp doole ci Sénégal ci àdduna bi muy États-Unis ab président jiite ko ñu tuumaal ko lu mel noonu xam nga loolu musiba la bañ ba États-Unis naan dañuy def procédure de destitution maanaam dañ koy daaneel waaw kon nag pour wan la ni nit parfait amul mais moom it c'est pas parce que def na ko moom président États-Unis que président yi fa jaar yëpp def nañ ko déedéet du noonu àdduna doxe noonu maanaam man à un cas isolé bu am ci njàng mi mënuma ñu nit ñi bëgg cee sukkandiku pour vraiment daal di ŋàññi jàngalekat yi de manière générale non déedéet loolu ñu koy def non ñu koy def dañuy yokk ampleur loo xam ne àggul foofa. mais dama ni yéen tamit tey yu mel noonu bu amee est-ce que doo leen gën a tamit mën a gën a setal seen bopp ci benn côté. non déggoo li ma la wax ñun dañ koy ñaawlu à chaque fois man du ma défendre l'indéfendable man lépp lu ñu wax ci jàngalekat boo xam ne par exemple daa luubal wala jàngalekat boo xam si dañ koo jiñ ni daa séq ndongom wala et cetera bu mu ci mën a doon yi nga xam ne yenn saa yi ñu dégg ne am na. yooyu ñun duñ ko rafetlu parce que lu dul yoon kenn du ci ànd mais damaa bëgg ni ñu koy fule ak di ko yokke amul da ngay toog ab région bi lëmm doo ko fa dégg lëmm nga dégg ko ñaari at yu ne nga dégg ko benn yoon wala ñaari yoon ñu bëgg a ruube daana jàngalekat Sénégal yi nangam lañ mel loolu moo dul dëgg. mais comportement yi ñuy am ak seen élèves bay séq ak ñoom loolu. waaw déggoo li ma la wax boo ko waxee noonu day mel ni daa bari dama ñenn ci ñoom am na ñu ko ciy def. dama jàpp ni est-ce que loolu war naa am ci koo xam ne si. ñoo warta am. mais est-ce que journaliste war naa nangu ñu ger ko du bés bu nekk ñu bind ci presse bi ne ger nañ ab journaliste est-ce que parce que ger nañ benn journaliste que journaliste yëpp lañ ger non gis nga il faut pas non waaw non mais boobu mi ngi kon na di am bés bu ne nee naa la bés bu ne ñu wax ci journaux yi que nangam ak nangam wala ñu tuumaal fii nga xam ne réew mi ña war a àtte sax des fois ñu tuumaal leen fi amuñ ci ay magistrat yu ñu fi tuumaal ci ger gisoo ko fi ci Sénégal gi
est-ce que alors est-ce que kii àtte war naa def loolu mais est-ce que est-ce que benn magistrat bu ñu tuumaal ci loolu rek man mën naa cee sukkandiku man dàmbu daani magistrat yëpp a yem du noonu. donc dama la bëgg wax ne la kër goo gis dafa am maram baraan amul fenn foo xam ne ñëpp a jub loolu amul. boo duggee ci presse bi journaliste yi neen baaxee majorité bi daa may benn yoo xam ne lu leen neex dañuy raas déem dem ci jàng yóbbuwu leen fa raas déema leen fa yóbbu. donc noonu la àdduna di doxee mais nag man du ma ciy sukkandiku daan ne tel journaliste ger nañ ko léegi journaliste yëpp c'est des corrompus wala benn caméraman a ngi ne dañ koo ger caméraman yëpp ils sont corrompus loolu waxu tappale la man du ma ko wax. maintenant nag lépp du yoon dama naan du yoon daan ne nag jàngalekat wër te nekk ci luñ koy xeebe loolu man dama koy wax bés bu nekk. waaye nag man du ma profito ci loo xam ne tegul fenn ci waxi kese rek la tegu pour ñu bëgg a yàq deru ab corporation jàngalekat yëpp bëgg leen dugal ci benn bool daan ñoom ñëpp a yem loolu waxu tappale parce que jàngalekat yi meluñu noonu.